dëkk bi métti na. Foofu. ah su nga koor gi boo tëddee ne la waar rek boo yow ngay tàyyee ci laa koy bàyyi ba dem natt ba ñëw dama sonn. waaw sonn naa. waaw yow de naaj na foo nekkoon ba am nga. bi ma xëyee ba léegi maa ngi liggéey. man ne dépasse laa doon xalaat ndax danga ko amam déet. dangaa yàgg kat. ah yàgg naa de waaye. sa morom yi joxe nañ dépasse ci suba. yoo xam nga ne dépasse koor kay day teel. waaye yow tamit ba nga xëyee sa ndab yee war nga cee jëmbat fleur de. du jënd sa dépasse sa yoon nekkul samay ndax jox ma dépasse ma def. dëkk bi léegi da ngay jàpp ci lii nga bàyyi maag lii. bàyyi laa lan. bàyyi maag lii. yow dépasse koor day mat. yow doole woo ma bëgg koo wàññi. yow looy def nii. yow da xamoo sa bopp. jugal nga wuti leneen moo gën si yow. dix heures joxe 10 heures heure ba heure bi kenn dëkk ko. salaamaaleykum. asalaam. ki nga la bind. waaw maa ngi ñett de moom ba yaa ngi ci yoon bi yow. waaw maa ngi si yoon bi. non non maa def. yow kontaan naa si maa ngi fi ça va. ça va bien yaa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm. kontaan naa si yow. waaw na waa suuf bi ñëw ngeen dikk bi. yow de yow fii tur bi yaa fi njëkk chaque jour yaa fi jiitu. yow moom sa rôle moom macha allah yow moom ñëpp meloon na yow di lay coow lu am ci natt bi. yow yaa respecté heure yow kese yaa respecté. nit ñi dem dañuy nelaw ba doyal moom doo keneen respecté wu fi heure. nelaw ba doyal da dañuy def. na neex na ñuy ñëwee. la. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaye na ngeen def nag maa rawoo leen ma. donc ñu doon daal ça va. ça va yaa ngi si jàmm. alhamdulilah waaw Fatou. yow daal heure bi ngay ñëwee Fatou tey jiitu nga ma de. da jiitu kay Fatou kay chaque jour moo leen jiitu. dëgg neexul Fatou moom chaque jour moo leen jiitu ci natt bi dafa respecté heure yéen heure bu leen neex ngeen di. ay liggéey wax yaa ñu ngi si dara da ngay wax ngeen gëm dina def leen naqari waaye li may bañ dinaa ko def. alman force tax ku ma ko dagal dañ ko fay. lay liggéey ko rek njaboot rek. natt bi da nga war a mën a teel a ñëw teel a liggéey sa liggéey teel a pare. boo ko defee doo sonn. doo sonn man de fi ne ni ma gis nii. su ma xasee xëdd. damaa daal di teel a jóg bale sama buntu kër raxas sama douche raxas samay ndox sang samay doom daal di sangu daal di gis nga woon. noonu da laay def. yéen day pare. noonu da laay def teel a ñëw. Fatou ñee naa la sa secret de war nañu koo wax. balaa ñuy pare bay def lu dëkk sax dañuy naan. bay ñëw. ndax liggéeyu kër gi rek. waaw ma ne teel a jóg rek. day moo pare. tax de. boo teel a jóg daal teel a pare rek. daa ngi am am bare de moo yàggal ñëpp. surtout maag sama natt man dama koy réglé denc bu yàgg balaa natt a jot. noonu da laay def. jéeg day pare te daa bëgg naa lii si jéeg man yow moom kontaan naa ci yow. baaw ma fi alamaan rek ma man. jàpp foofu la foofu laa lay xoolal fii. ah. da teel a ñëw rek. mbir moom boo ci bokkee da ngay gaawal. yow tey rek boo ma fekkee nii amoo benn affaire. ah. macha allah. loolu yow benn retard amoo sa yëpp complété. waaw yow moom bu ñëpp meloon ne yow natt du am problème du am coow. teel a pare rek. waaw ñëwal waaw. teel a pare rek. waaw su nit ñi ñëwagul da nga commencé na. waaw doo xaar bis kanam. 2 heures jot na. yaa tax natt bi yéex. ma ne liggéey kër ga dong ma téye waaye du dara nga teel a jóg. loolu la de moom liggéey bu bari rek. am nga juróom-ñetti semaine la yoroon. ay juróom-ñetti semaine. waaw matu ko moom. waaw lu tax matu bind du fen nag. juróom-ñetti semaine mi ngi nii moo fi indi réer nag. yaa naa jox naa indi natt coow. boobu nag noonu lay demee nag daal ndax natt bi rek fay bor. nee teel a ñëw kay teel a ñëw. dëgg la de liggéey de moom moom dañuy ko balaa. complété yëpp. waa am jël ko fii calculé ko fii kon. déedéet maa bëgg nga monté lépp. waaw ndax man de lii laa fi indi. waaye damay dama doon tax ñëw na tey kii bu ñëpp meloon ni moom kon nag du am benn problème. kii gàcce ngaa laa wax moom.